أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi ñëw ci troisième leçon ci hadis tey jii lañuy ñëw troisième leçon ci hadis nga xam ni mi ngi war di jàll par ajjuma su ko defee tey jii lañuy jël ad-darsu as-saalisu ad-darsu leçon as-saalisu bu troisième leçon kon tey lañuy jël troisième leçon ci hadis mi ngoog qaala wax na kan moo wax rasulullah yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli xéewal ak mucc ci moom qaala wax na kan moo wax rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lan la wax yonent bi nee na raxima yal na yërëm allahu yàlla imra'an ascam su ko defee i la waroon doon i ci suuf i imra'an fii ci suuf la waroon nekk i waaye dañ ko liaisonné hu ak am ma muy hum dañoo def liaison bi raximallahum ra'an raximallahum ra'an fii dañoo def liaison bi hu ak am ma muy hum raximallahum ra'an waaye su fekkoon danga koy détaillé danga naan imra'an su ko defee danga naan raxima yàlla na yërëm raxima yàlla na yërëm allahu yàlla imra'an ascam mooy koo xam ni takallama wax na ba mu waxee fa xanima mu am njëriñ ki nga xam ni wax na ba mu waxee wax ji indi njëriñ kooku yonent bi kontaan na ci moom mi ngi koy ñaanal yërmande yàlla aw wala boog sakata noppi na bi nit ñi wax moom dafa noppi fa salima mucc ndax xam na ni fii su waxee musiba am mu noppi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñaanal ñaari façon nit ci doomu aadama yi koo xam ni mi ngi ci mbooloo wala mi ngi ci keneen xam ni su waxee mu am njëriñ mu ekkati kàddoom wax ci fi mu war a waxe ak la mu war a wax yàlla subhanahu wa taala ne na yàlla maa ngi lay ñaan yërmande yàlla na ko defal kooku wala ki nga xam ni xam na ni noppi moo gën wax ji parce que su noppi dina mucc te itam musiba du am mu noppi kooku itam valeur la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy ñaanal yàlla yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni qaala wax na rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli ko xéewal ak mucc lan la yonent bi wax mu ne raxima yal na yërëm raxima yal na yërëm kan moo yërëm allahu yàlla kan la yërëm imra'an ngóor soo xam ni takallama wax na ba mu waxee fa xanima mu am njëriñ koo xam ne xam na ni su waxee mu am njëriñ mu wax mu am njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla na nga sotti sa yërmande ci kooku aw wala boog mu ni sakata noppi na xam na ni su noppee ci la jàmm di am sakata noppi na fasale ma mucc bi mu noppee mucc ndax xam na ni fii noppi moo fi muccal doomu aadama mu noppi fi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla maa ngi lay ñaanal kii itam yàlla na nga sotti sa yërmande ci moom kon mi ngoog qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na raximallahum ra'an raximallaahu siddigee tax raximallaahu wala raxima allaahu wala neex nga ni raxima yàlla na yërëm allaahu yàlla imra'an koo xam ni wala nga ni raximallaahu yàlla na yàlla yërëm raximallaahu imra'an koo xam ni takallama wax na fa xanima mu am njëriñ aw wala boog sakata noppi na fa salima mucc ñëpp mucc kon képp koo xam ni su waxee mu am njëriñ mu wax yonent bi mi ngi koy ñaanal yërmande yàlla wala koo xam ni gis na ni wax fii su fi waxee musiba am mu noppi kooku itam borom xel la yonent bi mi ngi koy ñaanal yërmande yàlla kon xadis bi li nga xam ne moom lañ tuddee sens global mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ciy ñaanal
yërmande koo xam ni su fekkee xam na ni su waxee wax ji dafay làmb njëriñ mu ekkati kàddoom ba mu waxee mu am njëriñ yàlla yonent maa ngi koy ñaanal nga xam ni fu mu ekkatee kàddu mu am njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba mu noppi na wax waaye mi ngi ñaanal itam koo xam ne ni mucc ak jàmm mi ngi ci noppeem mu noppi kooku itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla subhanahu wa taala dugal ma ko ci sa yërmande kon xadis bi d'une manière ci résumé nee na lépp loo xam ni dafay tere doomu aadama mu wax loo xam ne yoonam nekku ci lépp loo xam ne sa yoon nekku ci na ci te am nga ca kàddu waxal waaye lépp lu sa yoon nekkul te amoo ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu lay digal mooy nga noppi téye ci sa njàmbur su fekkee soo waxee mu jur musiba noppil soo waxee mu jël njëriñ waxal kon xadis la boo xam ni xadis bu am solo la ci yi nga xam ne dafay régler cas sociaux yi nga xam ne moom la doomu aadama di dund kon ñu waxaat ko benn yoon rahima yàlla na yërëm allahu yàlla imraan koo xam ni takallama soo waxee fa xam ne ma dafay am njëriñ mu wax aw sakata wala mu noppi nga xam ne su noppee fasali ma mucc mu noppi ki nga xam ne soo waxee mu am njëriñ mu wax ak ki nga xam ne su noppee mucc keneen mucc mu noppi ñaar ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di ñaanal yërmande kon yonent bi mi ngi dànkaafu doomu aadama yi nga xam ne dañu dugg lu seen yoon nekkul mu ne nag soo naree dugg ci loo xam ni sa yoon nekkul ci mu nar indi coow nga noppi di nga yàlla na yàlla yërëm wala nga xam ne soo waxee mu am njëriñ kon loolu mooy leçon tey bi muy ñetteelu xadis. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.